di ñaan ba léegi borom bi subhanahu wa taala rabbul ardi was samawat moom mi nga xamante ni innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun moom mi nga xamante ni laa yujizuhu shay'un fi l ardi wala fi sama moom mi nga xamante ni moo ne ud'uni astajib lakum ñaan leen ma may leen moom mi nga xamante ni subhanahu wa taala yafalu ma yasha wa yaxkum ma yurid moom mi nga xamante ni moom mooy arrahmanu arrahim almaliku alquddus alsalaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabbaru mutakabbir moom mi nga xamante ni moom mooy arrahmanu arrahim alwadudu shakur moom mi nga xamante ni moom mooy dogal te li mu dogal lool rek subhanahu wa taala moom mooy am te lépp lu borom santaala dogal mu ngi ko dogal ci justice ci sagesse waaye ci xam-xam di ñaan borom santaala yàlla na yàlla may wér ñi feebar ñépp yàlla may leen wér ak jàmm ñi gaañu ñëpp yàlla na yàlla yërëm leen xale leen aljanna ci suñu mbokk ñoo xam ak ñoo xamul yàlla na yàlla suturaal ñu fi dunya wal axira ñi nekk ci ay examen yàlla na yàlla dëgëral leen taxaw leen ñi di waaj a def ay examen moo xam bac ak yu mel noonu yàlla na borom subhanahu wa taala taxaw leen vraiment dëgëral leen may leen ak thabaat yàlla subhanahu wa taala dimbali leen ñu réussir ak jàmm avec mention waaye yàlla def barke ci mbir yëpp yàlla na yàlla defal leen barke yàlla na yàlla may leen ndëgër laa yàlla na yàlla taxaw leen zahiran wa batinan fi sirri wal alan yéen ñi def examen ñu ngi leen di ñaanal saa su ne saa yi ñu ñaanee di sujjoot di ñaan ñu ngi leen di ñaanal di leen wax naan bon courage gardez l'espoir et continuez incha allah yàlla na yàlla taxaw leen zahiran wa batinan amin ya rab